quatrième degré bi mooy bu fekkee ni danga raté ñetti degré yi quatrième degré bi mooy mu wóor la ni ki ci sa kanam di la noonu génnul ñaar ñii ku saay-saay ak ku añaan Sëriñ Cheikh Tijani borom kursu bi nee na ku saay-saay mooy yàq gor ku añaan mooy yàqal gor kon nag boo amee ci sa kanam ñaar ñii fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum ku la ci xuri rekk gàccu ko booleeg nag di ñaan yàlla qul a'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab wa min sharri nafaasaati fi l-uqad wa min sharri xaasidin ida xasad waaw mu des cinquième degré te moo di